sëñ Tuubaa nee na tëj naa bépp buntu ay la wax lii ay rek la tëj naa bépp buntu ay buy jóge ci réew mu mu doon jëm si Sénégal tëj naa ko ci ñetti turu yàlla yooyu alxafiz almaani asamat boo xëyee jàngal junni yaa xafiisu bindu sëñ Tuubaa laa la jox secret soo xëyee jàngal junni yaa xafiisu tëje ko juróom-ñaari laxat jaakum bu réew yëpp doon tàkk kenn du la laal. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV vous regardez Labyrinth TV. yàlla wuute nag mbindee fi kenn mënu ko xalaat ci dara kenn nuruut yàlla ci dara kon yàlla mooma luñ ko mën a defal mooy jaamu ko te jaamu ga sunu intérêt la kon jullit day xam mas'uliya responsabilité bi tax yàlla wàcce ko ci suuf muy jaamu yàlla borom ngeen jël ci modèlu sëriñ Abdul Ahad sëñ Abdul Ahad ginnaaw bi ko yàlla boolee fu baax doyloowul ni fu baax laa bokk rek toog yàlla da koo tànnal askan wu rafet mu bokk ci mbaakol di sëtu sëriñ Moodu Astu Jaxate sëriñ Moodu Astu Jaxate soxna Fat Njeng Silla Libaas la yor am ci sëñ Amsatu Jaxate am ci sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Abdourahman Jaxate sëriñ Balla Jaxate soxna Faat Jaxate soxna Mariama Jaxate doom yi mu am yépp ay sang lañ ñoom ñooy mbaakol yi foofu la sëñ Abdul Ahad bokk ginnaaw bi ñu tànnee askan wu baax ndax bu ñu fàtte ni sëriñ Tuubaa dafa yónni maam Cerno borom Daaru ni ko demal nga xoolal ma ci penku ak soowu foo fi gis ñoo xam ni seen juróom-ñaari maam yépp dañuy dunde lu lew man alxuraan mokkal ko ragal yàlla di ko topp soxla naa ca njaboot gog ci laa war a liggéeyale sama borom am ci doom yu ñëpp yi dégg daal di jox maam Cerno xéewal maam Cerno takk di ko wër ba dem méew nu jaxate dama demee méew nu ci njabootu sëñ Moodu Astu Jaxate la fekk li sëñ bi ittewoo mu wax ak sëñ Moodu Astu Jaxate moom hëddiya la joxe ñëpp hëddiya sëñ Moodu Astu Jaxate doom yu jigéen yi mu am da ko jox sëñ Tuubaa hëddiya ñu góor ñi mu joxe ko hëddiya nii nañ ñëw di la liggéeyal ñu góor ñi ñu jigéen ñi bala neexee dëkku ndax xam fi sëñ bi toog yàlla dogal soxna Mariama Jaxate bi mu ñëwee ci kër Seexul Xaddiim am fa sëñ Abdul Ahad teg ci sëriñ Sohaybu Mbàkke ñoom ñaar ñoo bokk lépp sëñ Abdul Ahad mu ngi gane àdduna ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite loolu mu ngi dëppoo 14 septembre 1914 ci Njaaréem wéejur yu tedd yooyu séq ko di Seexul Xaddiim yaakaari jàmm ñi kii baayam nag sëñ Tuubaa moo jiitu ñëpp ku dul yenant bi sëñ Tuubaa ngi sa kanam loolu la yàlla dog te loolu du sama wax man dong waxam la moom sëñ Tuubaa ak waxu ñëpp ñi am wilaaya sëñ Tuubaa moo ni laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawla nga xam ni dafa jël laamu xasmu ñu jàng arab xam ne lii laamu xasmu mooy laam goo xam ne da ngay waat teg ci xaddu taxqiiq xatt dafa am ci ñeenti mbir yi muy dox am na xaddu taksiir am na xaddu taxliil am na xaddu taxqiiqi am na xaddu taqriibi xat boo xam ne day jigeel mbir xadd xaamati salaatu xam nga ñaari bu ñuy julli gi daa taxaw a tax ñu soññee ni ñëw leen xat googu mooy xaddu taqriib luy jigeel mbir am na xat gu ñuy wax xaddu taksiir mooy lu bari lu muy am lu bari lu muy am mooy ñu ni tabe bi maye na buñ ci dugalee xat googu xaddu taksiir la lu bari am lu ñuy wax xaddu taqliili mooy lu néew lu muy am kon nay ci téye na alalam joxul kenn kooku buñ ci tegee xat yi dañuy xam ne xaddu taqliil la am na xaddu taqiiqi nga xam ne alxaqu lay jugal mooy dëkk sëñ Moor Sekk tafsir Moor Géy bu Canaba mu xaddam la du murid biñ ko waxee kuy sëriñ Tuubaa dañi sif ardana tabaxan wa xawla oo ku oosu bambal baradul lazi yusqa bihi ku oosu nee na àdduna bépp bi ko yàlla sàkkee ba noppi plaque la mindee fi ci dëkk yépp ñooy kaas yi sëriñ Tuubaay baraada yàlla bi xel li ñëpp ñuy naan ko naan moo la xel li
te mu xat dama ko wax loolu ma wax maam buukunte bu Njaasaan wax na ko ci beneen anam waaye Xaadim Momar Kan bu dingiraay wax na ko sëñ Tuuba nee na innal quruna bila sunya azimatahum fi rahatayka fa yanqaadu ma an xuuda haza la Ahmadu Bamba kaana walidahu bahral ulumi namirul ma i mawruda nee na sëñ Tuuba nasuru yëpp ci loxoom la nekk jamono yëpp ci loxo sëñ Tuuba la nekk léppay mujj ci loxo jëmm ji toog ci ñaari ténkam yi baayam a rawoon ñëpp ci xam-xam moo yor ndox mu neex mi kii la yàlla dénk jamono te ki ko wax du murit loolu mën naa ci indi fi ma toog juróom fukki mag ñu bokkul te kenn du ci murit mën naa ci wax naar yi mën naa ci wax ñu dëkk ci yeneen dëkk ba ci imaamu Màkka 1922 mën naa la ko wax ñoom ñëpp ni sëñ Tuuba jiit kon sëñ Abdoulaat yàlla defal na ko tawféex bàyyi ma jiit wéy juróom bu jigéen di soxna Mariama Jaxate wax naa leen mu feeñ ñaar ci fan ak ñett ci weeru korite feeña njaareem dëkku sëriñ Tuuba bi nga xam ni sëriñ bi nee na ku ñu suul njaareem noppal ngam suuf see may wuutu ci def li ma bëgg njaareem la sëñ Tuuba def fukki at ak juróom mu ngi fa ñëw amal l'assasine 1330 ci gàddaay gi mu dëppoog 1912 ca la waxe raamoo masir yi ilaa njurbel la daal l'assasine la waayunoo sirrama fi sayri ma raamu sëñ bi sax na fa fukki at ak juróom 1927 la wàcc liggéey sëñ Modou Moustapha woolu sëñ Basiiru rakkam yebal ko mu yóbbu sëñ Tuuba Tuuba ña ca topp sëñ Modou Moustapha toog xaar kon yàgg na njaarim fukki at ak juróom foofee la sëriñ Abdou Lahad feeñ keroog bi sëñ Abdou Lahad feeñee sëriñ Tuuba am na mbégte yi xasida fusti bi zarfil xasanaat la génn jox ko mag ñi ni na ngeen ko jàng daal ne gan gi ma am tey am naa ci moom yaakaar ëllëg du tas sama yaakaar sëñ Abdou Lahad tasut yaakaaru sëñ Tuuba lu nekkoon yaakaaru sëñ Tuuba matal na ko ci dëkkam te loolu ñëpp a ko mën a seere gan gi ma am naa ci moom yaakaar tudde ko tur woo xam ne kenn mësu koo tudd mooy Abdul Ahad yàlla bi muy wax ak Zakariya di ko may Yaxya dane ko yaa Zakariya inna nu basiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyya kenn mësu koo tudd loolu la yàlla defal sëriñ Abdou Lahad ndax Yaxya bu ngeen seetloo turam moom la tubaab di woowee palindrome mooy loo xam ni ñaari côté yëpp ni nga koy liire benn la Yaxya tur wu yéeme la secret la yàlla ni Zakariya kii ko njëkk a tudd kenn mësu koo tudd sëñ Abdou Lahad bi mu amee bi ko sëñ Tuuba amee dani doom ji ki ma ko tudde tey kenn mësta tudd woowu tur kenn mësta dégg Abdul Ahad ku ko tudd ci sëñ Abdou Lahad nga ko jële moo ko njëkk a tudd waaye li ci sëriñ Tuuba dollee garaaw dafa dolli wax ni tur wi ma ko tudde kenn mësu koo tudd waaye ku ko mën a wax ci waxin wu jub sa yaram araamal na safara loolu dégguma ko fenn ku mën a wax turam dem àjjana ci sëñ Abdou Lahad dañ ko dégg mag ñi ku nekk naan Abdul Ahad Abdul Ahad Abdul Ahad ndax sëñ Tuuba ko wax sëriñ Tuuba wax ni doom jii ma am naa ci moom yaakaar tur wii ma ko tudde kenn mësu koo tudd ku mën a wax turam dem aljanna daal di wax ni doom jii ma am ki ma ko andil di soxna Mariama ñeewul dara soxna Mariama mee ci yàlla soxna Mariama Jaxate ko yéeme bi muy nàmpal sëriñ Sooy bu ci la génn àdduna soxna Xari Mbar Silla mi jur sëñ Abdou Samad mu sëñ Tuuba moo àggaleel sëriñ Sooy bu nàmpoo sëñ Tuuba nañ ko yóbbu guy texe bu ëllëgee bu dekkee dekk ci wetu Sayyidatuna Mariama mi alxuraan takk kookoo jur sëñ Abdou Lahad keroog biñ ko waree tànnal tur maam Cheikh Rafal mi bàyyi góor ñëpp moo wat sëñ Abdou Lahad 1914 maam Cheikh Rafal la ko wat ñu door koo tànnal tur sëñ Tuuba tudde ko Abdul Ahad ñu jàng fusti bi zarfil asanaat mu ne ku mën turam doo lakk sëñ Baara fekke ko magam sëñ Baara mu sëñ Tuuba bàyyi Cheikh Sidil Muxtaar te ku ne xam na wilaaya sëriñ Baara daal ni li sama baay bi wax déy ci sama rakk ji su ma demee guy mind doom ju ma njëkk am muy góor dinaa ko tuddee sama rakk ji ngir barkelu ci sama waxi baay bi mu ñibbee ay weer la ci teg kenn ci ay soxnaam yeewi ko am doom ju góor mu tuddee ko sëñ Abdou Lahad sëriñ Basiiru Baara Mbàkke yal na yàlla dolli ko leer bu fi nekkoon tey mooy nekk xalifa sëñ Tuubaa moom ak sëñ Muntaxa 1929 la gane woon àdduna damaa jige woon lool sëñ moo ma nettali ci làmmiñam sama nopp man maa toog ci néegam 10 heures ci guddi mu ne ma lu ma la wax rek lu ma dund la ni ma lii ma lay wax sëñ Abdou Lahad ma ko wax fa la neex nettali
mu ni ma dafa am bis am yu lëj fii ci Dakar sëñ Abdou Lahad ni ma Basiiru ma ne ko Mbàkke mu ni sama doom nga lii lëj Dakar ta nga ne fa lijjanti ko du jarati may teg foofu tànk wala may yebal kenn ta nga ne fa luñ may jox buñ la ko joxee mu agsi ci man sama doom nga te yow kat li tax ma xir ci yow sa bàyyi sëñ Baara moo ma njëkk a defal ñeent ci ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp sëñ Abdou Lahad ni ko yow Basiiru sa bàyyi sëñ Baara borom guy min ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp moo ma ci njëkk a defal ñeenti mbir ni ko ndax xam nga yu mu doon sëñ Basiiru nee na ma ne ko su ma ko mënee xam de Mbàkke jël mu ni ko sa bàyyi ma njëkk a tudde doom ci ñi ma bokkal sëñ Touba ndax ki mu ko tudde ay weer la ko sëñ Abdou Lahad mag sëñ Abdou Lahad 14 la kooku di 15 kon moo ko njëkk a tudde doom mu ni ko sa bàyyi ma njëkk a bindal gàllaaj gu ma takk man sëñ Abdou Lahad sa bàyyi ma njëkk a may ay dalli bot sa bàyyi ma njëkk a may mbubbum ma sol ma gunge ko ci benn xew-xew boo xam dañ ko doon ganale ca Kajoor keroog maa ko gunge keroog la ma sëñ Baara wan kéemaan gu rëy bi du ñëwee bay dugg ci dëkk bi dañoo toog ab diir ba añ ñi sotti ñu war a añ mu ne ma nañ génn dëkk bi nee na ma jaaxle ni ko ah Mbàkke yaa taxoon taalibe di togg yi mu ni xam naa ko déy man sëñ Baara xam naa ko waaye bu la yàlla rusee da nga koy xam ndax ca fajar ba léegi malaakal mawtee ngi ci buntu dëkk bi dafa bëgg a faat kenn ci ñi may toggal xéewal yi te feeg maa ngi ci dëkk bi du jël ruwam ndax dama rus lii moo ma ko nettal ni ma nañ génn ca biti toog fii ak ñaari waxtu bu ko malaakal mawti jëlee ba noppi ñu door a dugg ñee na toog nañu ñaari waxtu duggaat ci dëkk bi bi ñuy dugg la ñu déggoo jooyoo yi mu ni moom laa doon wax déy fekk maa ngi fi woon malaakal mawti di ko jël xam na Mouhamadou Lamine Bara dama rus loolu sëriñ Abdou Lahad la ko sëñ Baara séqal àggoon nañ ci tooñante bu ñu mësaa tooñante sëñ Abdou Lahad danaan ko wàllu yu Kajoor la daan woowee sëñ Baara bu dee ko wàllu yu Kajoor sëñ Baara ni ko wàllu yu fépp déy yi fépp laa nekk wàlli loolu seen diggante la woon te keroog bi muy feeñ looloo ko andi ndax xam ngeen ni bi sëriñ Abdou Lahad di gane àdduna sëñ Baara ñaar fukki at ak ñett la am kon mag la ndax sëñ Baara jur na doom yu ëpp ay at sëñ Abdou Lahad ndax sëñ Baara taawam moo mag ci sëtu sëñ Tuubaay te ñu bari ci murid yi xamuñu ko dañuy jàpp ni sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek la déedéet taawu sëñ Baara mag ci sët yi mooy sëñ Moodu Baara 1910 la gane àdduna ca Sànnoosi ndayam di soxna Xari Gay di doomu sëñ Moodu Gay jëmmoon kookoo mag ci sëtu sëñ Tuubaay moo tax sëñ Baara fekke lool bi sëñ Abdou Lahad tollee ci njàng sëñ Tuubaa jël ko jox ko sëñ Amsatu Jaxate mii nijaayam tegal ko ca wax ju yéeme dani ko sa jarbaat bii ma lay jox joxuma la ko ngir aada mooy dañoo tàmmoon démb nijaay mooy yar jarbaat ni ko joxuma la ko ngir aada waaye dama bëgg li ci yow nga def ko ci moom muy alxuraan soo ko ci mënee def baax na soo ko mënul te am ku la ko mënal tam baax na waaye li am solo mooy na mokkal alxuraan boole ko ku ñuy wax mu boole ko ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate ko jur ñoom ñaara bokki jamono sëñ Abdoulaye Jaxate 13 la gane àdduna sëñ Abdou Lahad 14 mu jox leen sëñ Alsaan Jaxate mu leen di jàngal alxuraan sëñ Tuubaa ni ko nañ bind kaamil indil ma bi ñu mokkalee bi ñu demee ba nga xam ne sëñ Abdou Lahad mokkal na ba bind kaamilam ndigal li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Amsatu Jaxate tax dañu ko woon sama doom yi ma la jox yëpp da nga boole seeni kaamil indi sëñ Amsatu Jaxate ni sëñ Abdou Lahad te mokkal na bind moom sëñ Ablaye Jaxate waaye mënugumaa dem di yóbbu seen kaamil te sëriñ Saaliwu noppiwul ak sëriñ Son yi boog sëñ Abdou Samad moo tax mu xaar rakk yi ñoom bi ñu mokkalee ba lépp di daje nag fekk na sëñ Tuubaa génn àdduna mu dem ci ndóo di fekk fa sëñ Moodu Moustapha mii sëriñ Tuubaa mu jox ko kaamil yooyu muy juróomi kaamil mu dajale leen mu ne ko yaay sëñ Tuubaa sëriñ Saaliwu bi muy bind kaamilam ci la sëñ Tuubaa génn àdduna sëñ Saaliwu waxal na ko boppam nee na képp kuy jàng ci alxuraan ci àdduna ba àgg ci aaya wa ma muhammadun illaa rasulun xalat min xabli rusulu 144e aaya ca Ali Imran foo mën a nekk man sëñ Saaliwu maa ngi ko yëg ndax ci lañ ma tàggee sëñ Tuubaa booba da ko doon bindal sëñ foofa la toll ñu tàggee Cheikhul Khadim juróomi kaamil yooyu la ñu boole yut ko sëriñ Moodu Moustapha ca Tindóodi ginnaaw bi sëñ Moodu Moustapha jël sëñ Abdou Lahad boole kooku ñuy wax sëñ Maxtaar Jeng Goyaar mu koy jàng na fa ab diir ñu door koo jox sëñ Abibu Mbàkke imaam xam ngeen sëñ Habibu doom yi sëñ Mbàkke Kajoor la rakk la ci sëriñ Tuubaa
sëriñ bi jox na ko ndigalu jàngal njabootam te sëñ Touba jàngal sëñ Habib sëñ Touba ko jàng am na tawféex tam donn na kaamilu maam maaram biñ daan jaare ci maam Balaay sëriñ Habibu donn na ko kon kooku mbër la te kaamil boobu mu ngi doore ci maam Balla Aysa bi mu wàccee liggéey 1865 la kaamil bi tuxoo ci moom dem ci loxol Maam Mor Anta Sali mu donn ko 1865 ba 1882 mu génn àdduna kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol sëñ Mbàkke Kajoor mu donn ko 1882 ba 1908 mu génn àdduna kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol Maam Mor Jaara borom Sam Magi Mag mu donn ko 1908 ba 1921 13 ans génn àdduna kaamil bi dem ci loxol sëñ Touba yaakaari jàng mu téye ko juróom benni at téye ko 1921 ba 1927 mu wàcc liggéey kaamil bi dem ci maam Cerno borom Daaru mu téye ko 27 ba 43 wàcc liggéey mu dem ci sëñ Amar Fall Ndak mu téye ko 43 ba 61 wàcc liggéey mu dem ci ku ñuy wax Serigne Abdoul Karim mu téye ko 61 ba 65 wàcc liggéey mu dem ci Serigne Mouhamadou Mbacke Ñaaña mu téye ko 65 ba 81 wàcc liggéey mu dem ci sëñ Habib mii may wax moo ko téye 81 ba 2005 mu wàcc liggéey sëñ Saliou jël moo ko mës a jël ci doomi sëñ Touba 2 ans la ko téye 2005 2007 la sëñ Saliou dem sëñ Abdoul Khafour Maam Mor Jaara door koo jël tey mu ngi ci loxol sëñ Abbas kon sëñ Habibu ci mbër yi la bokk sëñ Touba ko yar tarbiyee ko jàngal ko mu yàkkal moom moomu yor na sëñ Abdoulaye jàngal ko ba mu fees dell lii firnde sëñ Abdoulaye bind nay xasaay am na xasida gu muy def tawasul ci sëñ Touba ca la koy wax naan ko artaytukal yawma bilan qitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i nga xam ni ci ngay xamee gëmuk sëñ Abdoulaye dañu ko jox naa la sama lépp yow mi liggéey la yanant bi loolu mooy melow taalibe xaqan mooy koo xam ne sa sëriñ dalay doy wëlif ngay wuti leneen dañu sëñ Touba jox naa la sama lépp te dootuma ko rocc bëgguma dara yow rek laa bëgg te bu ngeen seetloo ni sëriñ Touba waxeek yanant bi la sëñ Abdoulaye waxeek moom sëñ Touba dañu sama dund sama génn àdduna sama yëngu sama dal sama ruu jox naa ko yanantu yàlla Muhammad sëñ Abdoulaye ni ko mel ni jox naa la sama lépp ni tànn nag sëñ Modou Moustapha di liggéeyal magam diggante 1927 bi sëñ Touba ñibbee àjjana sëñ Modou Moustapha jël xilaafa gi mu topp ko di ko liggéeyal di déglu ndigalam di wéy ci ay bëgg-bëggam ba 1932 mu digal ko ni ko demal nga sanc ndax ñoom noonu la ñuy def dañuy dikki daal lay responsabiliser sëñ Modou Moustapha digal ko ni ko demal na nga taxaw ci sanc mu commencé nag di sanc fu ñuy wax Daaru Rahman moom la njëkk a sanc moom sëñ Abdoulaha mu toogaat ab diir mu ne ko demal Gelongal mu sanc Gelongal mu toogaat ab diir mu ne ko demal nga sanc bërëb ba la ñuy wax Mbaam Jigaan mu sanc noonu Belel Kàbb Gay fa ne mu sanc ci nekk sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Fallu mag yëpp di ko digal muy sanc ci liggéey ak bay lu mu am indi muy indi di jox ay kilifaam mësta wut dara liggéey képp la gëm sëñ Abdoulaye fu ne mu am fa ay tool diggante Kajoor diggante Bawol diggante Njàmbur fu ne muy liggéey di dunde ñaqam di jox waa kër sëñ Touba sëñ Abdoulaye mësta bëgg sax wut kër yu bëri xamuñu loolu 72 lay door a am kër 72 lay door a am këruk Touba moom te kër googu sëñ Ablaye Fall Ndar mu maam Cheikh Fall moo ko tabax nga xam ni moom sëñ Touba rek la gis lu mu liggéey jox sëñ Touba nga boor ba pare nekk le bâtisseur jullit dafa war a ambitieux mooy dafa war a am gëm-gëm loolu jullit da koy mel sëñ Abdoulaye dafa amoon gëm-gëm dafa gëm ni ñun ñoo war a defar Touba kenn duñu ko defaral mu taxaw temm ci defar tey képp kuy tàgg sëñ Abdoulaye di nga ko tuddee le bâtisseur mooy ki doon tabax rek xam ngeen ni marché Ocass marché bu rëy la ci jamonoy sëñ Fall waaye moom bi mu ñëwee dafa dolli dimension yi xam ni Touba day mag mu teg ci 330 millions ñetti téeméeri millions ak fanweer la ci sëñ Abdoulaye def ngir yaatal marché bi te tey ñëpp xam nañ ni giskat bu mag la woon. xam ngeen ni dëkk day am ku ko yilif ka ko yilif daa war a am këru boppam mu taxawal kër mag moom mooy kër googu di résidence Seexul Xaddim sëñ Abdoulaye ta ko defar ba mu àgg mu woolu ñeenti seere la woolu
daal di woolu ku ñuy wax Bayti Faati sëñ Bayti Faati dem moo nekkoon greffier bu Mbàkke moom la woolu mu ñëw mu woolu sëñ Moodu Maamun Ñang doomu Alaaji Afe Ñang di doom ci sëñ Fall mu woolu sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu Mbàkke di doomu sëriñ Maam Cerno borom Daaru Muxti sëñ Amsatu imaam mu woolu sëñ Seex Jaxate di doomi sëñ Amsatu Jaxate ñeenti ñii la woo ni yéen laa jël seere kër gii ma tabax muy këru sëñ Touba man mi ko tabax man sëñ Abdou Lahad di sëñ Touba sax moomu ma képp ku fi nekkal sëñ Touba yaa koy moom xanaa loolu mooy jubal yow mi jiite ñëpp wala neexee yilif ñëpp nga ni moomu ma ko ku fi neewal sëñ Touba mag fi yaa moom kër gi dama leen di jël seere ngeen fekke ne loolu laa bëgg bis bu ma wàccee liggéey man sëñ Abdou Lahad përngelu saabu bu ma topp bu mu génn ci kër gi ku fi neewal sëñ Touba yaa ko yilif jël ay témoin ñu seere ko mu xam ni dëkk mënta ñàkk bërëb bu ñuy gëstoo xam-xam mu taxawal daaray kaamil gis ngeen daaray kaamil foofu sëriñ son yi boo ko moomoon sëriñ son yi bu Mbàkke sëñ Mandoumbe ko njëkk a moom nag sëñ Mandoumbe xam ndax sëñ Touba bi ko sëñ Mbàkke Kajoor nuy see Touba sëñ Touba dani Maam Mor Anta Sali bu fi ñëwoon duma bokk ak moom génn kër ndax mooy sama baay te yow sëñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali yéen a bokk baay kon wuutalewu ma leen yaay sama baay ni ko kër gi ma am ci Touba di ko door a sanc ñeenti néeg la am bis ni ki tey xaraamal naa ko sama bopp lépp yaay boobu benn bi mooy néeg boo xam ni dana ko dee ci fanaan benn bi dee ci jàng alquran ak xasaayid bi benn bi dee ci ñaan tamay ñaanal benn bi dee ci recevoir say gan ci noppal jox ko ñeenti néeg yëpp sëñ Mandoumbe moom it génn néegam ni sëñ Touba bisimilaay sama kër a ngi mooy fi daaray kaamil nekk sëñ bi dëkke kër googuy dox ba tàbbi ki loxol sëriñ Sooy bu sëñ Abdou Lahad bëgg a defal kër alxuraan sëriñ Sooy bu ni ko man la sëñ Touba woolu woon ca Njaaréem ma am fukki at ànd ak sëñ Amsatu sama nijaay ñu dem mu ñëw mu ni ma sëriñ Sooy bu ma ne ko Mbàkke mu defal may teraanga ni dama laa bëgg a jàngal teraanga ak dénk la alxuraan comme man la ko dénkoon ñu war a def ci Touba këru alxuraan maa may sama teere jox ko alxuraan loolu ko yóbbu fee mu jox ko sëñ Abdou Lahad foofay daaray kaamil fa la sëñ Abdou Lahad tëdd tey xam ngeen ni kon defar na néeg bu ñuy màndargale alxuraan ak xam-xam téere boo soxla fekk ko ca biir Touba waaye bu ñu fàtte ni Touba dafa war a yaatu jumaa ji daa war a rëy te gën a yokkum jumaay Touba sëñ Abdou Lahad ndax sëñ Touba moo ni banaaliyal baaqi binaa an raaqiya li xayri hëkmin lil janaani baaqiya kon il faut mu am kër goo xam ni néegu yàlla lay doon bu rëy du màbb du daanu ba biir àjjal sëñ Abdul Ahad taxaw temm ci yaatal dimension yi mu def borom fit jullit day am fit daana wax moom sëñ Abdou Lahad jullit dëgg du tëkkoo nee na képp ku tëkku mbindéef génn nga lislaam doo jullit loolu sëñ Abdou Lahad ko wax képp ku tëkku sa mbokkum jullit génn nga ci lislaam képp ku ñu tëkku nga tiit yow it génn nga ci yàlla yor yëf yi kon mu delloo ñëpp ci yàlla jullit dëgg day am wakkiirlu ci yàlla boromam mu def murit saadix boo xam ni dafa jàng Matlabul Fawzayni mu gis li sëñ Touba bëgg ci dëkkam yëpp mun dinaa taxaw temm ci lépp mat xam ngeen ni forage yi sëñ Abdou Lahad sëñ Touba moo ne woon wa maskani sallim minal fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari yàlla na nga def sama dëkk kàccoor na fi sori bu mu fi dugg na dëkk bi mucc ci kàccoor sëñ Abdou Lahad njëkk a xeex kàccoor yi ñu génn Touba fii la taxaw indi fa ay gendarme ñu dugg ci dëkk bi indaale ay xaj dawkat coow li nu kurr ñun lii de sëñ Abdou Lahad moo ko njëkk a def ay dawkat ci dëkku sëñ Touba ba mu ko déggee dafa mën a tontu mu ne waaw dawkat yii de dugg nañ ci dëkku sëñ Touba waaye dañoo fekk ci seen moroomi dawkat ngir génn leen ci maa fi dugal ay xaj waaye xaj yi dañuy génn seen moroomi xaj ñu génn dëkk kon dugal ko fa pour génne lépp lu warul ci Touba daal ni sama bakkan laa ci teg ni borom bëgg mu ni mel loolu rek laay wéyal ci dëkk ndax man kat su ma defut lool dinaa ko wor ndax damaa feeñ mu ni am na ci man yaakaar du ma tas mukk yaakaaru sëñ Touba sëñ Abdou Lahad waxuma la Touba waaye mën naa yilif l'islam yëpp moom donc ci xam-xam bi mu am ak ci fit wi mu am ak ci dëkk gi ci moom mën naa yilif lépp moom donc mu taxaw temm ci def Touba na mu bëgg sëñ Touba na mu bëgg ci dëkkam ba mu ni mel mu taxaw temm dinaa ko def
bëgg njabootu sëriñ Touba gépp ku ci nekk mu am lante yow alaaxa boo xam ni daa mat sëkk diggam ak sëñ Modou Moustapha de wax na ni sëñ Modou Moustapha de ni ma téyewu ma comme rakk sax waaye damaa téye ma mel ni doomam téye na ma noo xam ni sax moo gën a matale na mu téyee doomam sëñ Seex Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina te sëñ Seex a ko ëpp ay at ak sëñ Mbàkke Madina diggam ak sëriñ Fàllu fu nekk la ko sëñ Fàllu fekk ba ca kàpp gay ngir bëggum bëggoon sëñ Abdoulaye ba nga xam ne 68 sëñ Fàllu da ko woo ba mu ñëw mu responsabiliser ko daal ni ko wëral fépp fa sa taalibe baay nekk ci Kajoor ak Bawol ak Siin Saalum ngir bu yan bi jógee ci man ñëw ci yow rek nga miinanteeg sa taalibe baay yëpp mu wër tournée boobu 68 bi mu ñëwee le 6 août ci la sëñ Fàllu génn àdduna mu jël xilaafa gi 7 août 1968 di bisu àllarba daal di jël xilaafa gi moom sëñ Abdoulaye dikkam ak sëriñ Sooyibu ñoo bokk ñaari wéejur waaye dafa waxoon njabootu sëñ Sooyibu rikk waay bu ci kenn wax sa baay soxla bu jëm ci àdduna ndax maa ngi moom a bokk lépp waaye xam naa ni nopp sëñ Sooyibu yi du déglu lu dul yàlla sunu borom kon bu leen ci dugal lu dul aajo bu jëm ci sunu borom aajo àdduna ku ko ci am ñëwal ci man maay seen baay ma faj ko waaye bu ko kenn wax. diggam ak sëñ Abdul Xaadir dañoo mujj ñaari abdu yi lañ leen di wax ndax xam ngeen ni ñoom la ñu magantee dafa bariwul ci baay xam ngeen ni sëñ Abdul Xaadir tam xarit la sëñ Abdullah di kori tuuti la ko mag ñu jaxasoo goo xam ni 1976 bi sëñ Abdul Xaadir di dem Màkka fukk la àndal fukk nga xam ni ku mel ni sëriñ Seex Say mii ca la bokk ku mel ni sëñ Modou Habib mii tey xalifa sëñ Abdou Borom Dër bi ca la bokk ku mel ni sëriñ Mamour Seck ca la bokk ku mel ni Alaaji Baara Falilu ca la bokk mais bi ñuy dem sëñ Abdoulaha daamar la jël ñëw ba ci Alaaji Baara Falilu jàmbaar jooju nga xam ne mooy sëtu sëñ Touba bi njëkk a nekk xalifa nga xam ne lu ne liggéeyal na ko sëñ Touba sëñ Abdoulaye ni ko alhaaji mu ni ko Mbàkke mu ni ko sama rakk ji day dem Màkka sëñ Abdul Xaadir te damaa fër ci moom lool ñu jaxasoo te awma jot ndax maa fi toogal sëñ Touba waaye su fekkoon am naa jot ji maa koy gunge Màkka ba mu dem ba ñëw ndax gis naa tawaaf buy am fitna bi daa bari lool ak buuxante bi te sëñ Abdul Xaadir dama koo ñeewantal te bëgguma dara xoos ko waaye sa kattan doy nga ma ci sa fit ma bëgg nga aaral ma ko mu dem ba ñëw bu ko dara xoos alaaji mu ne ko Mbàkke boo ma yóbbulee sëñ Abdul Xaadir Màkka gungeel ma ko ba delsi bu ko dara xoosul yow li nga bëgg sëñ Bàmba laa koy wax directement te dina ko def ci yow alaaji Baara nee na bi ñu eggee Màkka 76 fitna jooju xam ngeen ci la sëñ Asan Buso des mu sëñ Mbàkke Buso waaye nee na damaa boot sëñ Abdul Xaadir tawaaf ak moom dama ko boot da koo boot ba tawaaf bi jeex te sëñ Abdul Xaadir ni ko jërëjëf nga xam ni sëñ Abdoulaye noonu la meloon ak sëñ Abdul Xaadir diggam ak sëriñ Saaliwu di leneen ndax sëriñ Saaliwu seet si na ko ci këram sëñ Abdoulaye ni ko daa am néegu yàlla bu fi nekk ma bëggoon nga ñaan ci sëñ Saaliwu xool ko benn xool ni ko waaw sàllaaw mën nañ cee ñaan de waaye daa am lu ma ci jaaxal mu ne ko du la ci jaaxal mu ne ko daa mel ni xaw naa mooy xibla benn xool la ko xool ni ko mooy na xibla sëñ Abdoulaye génne caabi ji ni ko kenn dootu ci julli fekk defaruñ ba yow rek a xam xibla yow sëñ Saaliwu ani ràpp ñu tëj ko dikkam ak sëñ Saaliwu sëriñ Saaliwu xam ngeen ni ñaare kër sëñ Seex Jaxate ñu ma tudd léegi te doomu sëñ Amsatu Jaxate fa la daan watoo ñoom dafa am ñu leen di wat ya leen di wat du nekk n'importe qui sëñ Touba gis ngeen sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi daana ko wat moo ko mujj a wax sax sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi xam ni sëñ bi da ko fonkoon ba moo mujj a laal sëñ Touba bi ñu koy denc ci bàmmeelam moo mujj a wat sëñ Touba bi sëñ bi dem ci Ndar moo téyel sëñ Touba bagage bi moom sëñ Baara Gaye Faati Mbooj ñoo téye bagage tubaab yi def ak caay-caay daal di détaché locomotive bi lonko woon dañ ko détaché yóbbu sëñ Touba bàyyi leen fa bañ ñëwee dee leen ko ni seen sëriñ bi ngeen téyel bagage am yi de njëkk na leen moom dem na Ndar tubaab yi def nañu caay-caay dem na bu yàgg ngeen téyel ko ay valisam ñu xoolante ñoom ñaar ne lu ciy pexe mu ne nañ jëfandikoo sunu paatin nag liñ koy nëbbale bi nañ ko jëfandikoo ndax sëñ Touba ñu ko dénk ku ne jàpp sa loxo moroom ñu gëmm jiitu sëñ Touba Ndar bi mu wàccee ñu jox ko ay saak sëñ Touba waxuma moom mais ay gaayam leen neex ñu lijjanti ko ci atum sëñ Baara Gaye Faati Mbooj sëñ Baara Gaye Faati Mbooj moo jur sëñ Moustapha Kay ma ngeen daan dégg jëwrinu sëñ Modou Moustapha
sëñ Baara Gay Faati Mbooj fanweeri kaamil ak ñett bindal na ko sëñ Touba mu duggaale ak moom ci biir bàmmeel moom la ko sëñ bi sant ni ko saa booy bind xaaju kaw del tari xaaju suuf saa booy bind xaaju suuf di tari xaaju kaw ba fanweeri kaamil ak ñett mat moom la ñu dencaale sëñ Touba kon loolu kenn mënu ko liggéenti bu ngeen xoolee sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moom la sëñ bi mujj a woolu njaareem li sëñ Touba desee ñett fan ci àdduna ñetti fan la yónnee woolu ko mu jóge Touba fekk si ba mu ñëwee sëñ Touba ni dafa ñëw fekk maam Cheikh Issa Diène ci biir néeg bi boobu ñetti fan la sëñ Touba dese ci àdduna maam Cheikh Issa Diène nekk ci biir néeg bi ak sëñ Touba di gisante moom sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi ñëw ni naa toog xaar ba mu woo toog ci bunt bi nis tuut maam Cheikh Rafal ni tël ba mu ñëwee daal ne kooku Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi mu ne ko waaw mu ne ko ana Mouhamad Lamine Gaye xarifaal mu ne ko mu nga fa faal njaga mu ne ko ana Mouhamad Lamine Gaye Baara Faati Mbooj mu ne ko mu nga fa mu ne ko yéen de Touba ëllëg buñ demee bay tilimal liggéeyu sëñ Touba yéen du ngeen ca bokk daal ne ko doom bëggoon naa sax nga wéttali ma maag yow ñu dëkk waaye damaa xamul lu may dëkkee ak yow ndax bukki mënta boot ñay toog ab diir maam Cheikh Issa Diène génne ci keesu sëñ Touba ñoom ñaar ñu ànd ñoo wuyindoo sëriñ Touba ñoo ko wuy bi ñu duggee ci biir Cheikh Rafal xaal la duggee xaal bi ñu ñëwee sëñ Touba daal ni Cheikh Ibra tey sa yen bi daa mel ni diis na lool kaay ma yenni lo maam Cheikh Rafal boof sëñ Touba jël loxoom teg ci ndaalu bopp Cheikh Rafal tifli ba mu dal maam Cheikh Rafal ne Mbàkke baax na ci lool ndax ma mën a dal sëñ Touba ni ñun ñetti ñi teew am na koo xam ne ñetti fan a ko dese ci àdduna booba lay tàggoo am na ci koo xam ne ñetti at a ko dese ci àdduna am na koo xam ne fukki at ak juróom a ko dese ci àdduna booba sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi nee na may bëgg a jàpp ni man maa am ñetti fan ya ma dese man la ñetti fan dese nee na waaye li ca sëñ Touba dolli ci laa xamee ne du man dafa wax loolu ba daaneel ni ma Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi ma ne ko Mbàkke mu ni ma naka Touba ma ne ko alhamdulilah ñu ngi sant ci sa xéewal yi mu ni ndax bëgg ngeen gan ma ne ko waaw mu ni boo demee ngeen wàcc fii ak ñett fan ma gane si leen te dootuma fa jóg bi mu ne bërët di dem génn mu ne ko demal nga xaar mi ma ñëw ndax yow laa mujj a bàyyeeg sama jëm xanaa xamoo bi ñuy denc sëñ Touba ñoo xëpp suuf si waaw dañoo ñuy wuloon a xëpp suuf si waaye sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moo wax ni ci suuf lañu jóge ci lañuy dellu da ko yàlla waxoon daal di xëpp suuf si moom la sëñ Touba mujj sant loolu mission boobu boo tax bi mu génnee jëm Touba nee na bi mu génnee garab yee ko wax ni sëñ Touba fii jóge mu waaxu dem ginnaaw ba yee ja xew-xew ca ba maam Thierno yónnee woolu ko ba mu ñëwee maam Thierno ni ko sëñ Touba daa ñëw ci dëkk bi tey tamit dafay ñëw ak ngëmbent bëgg fenn la we dañoo teggi ne xam nañ ni ñuy waxee maam Thierno ni ko tàgge ni ko Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi daa mel ni ñoo la woolu woon daal di génne bataaxal wan ko ni ko lii de sëñ Bamba ko waxoon ci yow du fa xam nga ko bu baax mu ni ko bu wér moo la ko santoon ci boppam moom sëñ Touba nag jóge na njaareem ñëw ci dëkk bi mu ñëwee daa indaale ngëmbent daa mel ni dafay bëgg a nelawee de xam ne waxtu jot na foofa lañu dencee sëñ bi kon sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moomu laa doon wax léegi fekk maa ngi woon ci sëñ Abdou Lahad may leeral ci diggante sëñ Abdou Lahad ak njabootu sëñ Touba kenn par kenn ma wax nag ni ñoom yenn bi ñuy yenn watu du n'importe qui mu woon koy defal ca laa duggee woon ci buntu boobu ngir sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moo daan wat sëñ Touba lu bari wala sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate nee na mës naa wat sëñ Touba yoor sëñ bi da ko mayoon ci boppam foo ma mën a fekk ñëwal nee na ma wat ko yoor bett ko ginnaaw tàkkusaan kawar gi sëqaat baag ci mbagg yi damaa ko wat ci yoor mu jox ma yaxutu guro ak kawar gi ma wat ci boppam ne ma Mbàkke Jaxate ma ne ko Mbàkke mu ne ma haza xayrun laka mina dunya wa ma fiha lii ma la jox moo gën ci yow àdduna ak li ci biir danga ko faw kon sëñ Seex Jaxate moo daan wat lu bari sëñ Saaliw ñëw na fa bis mu wat ko ba noppi sëriñ Saaliw soxna May daal di daw xool ndab li delsi dee sëñ Seex Jaxate ne ko waaw xéewal am na fi de waaye ndab li njëkk a noppi te ñu yekk ko de sëñ Abdou Lahad ko moom mooy añu boppam bu tey yekk nañ ko nag ba takkal ko ngir war koo yóbbu kër sëñ Abdou Lahad waaye comme moog sëñ Saaliw wooyem benn lañu te sëñ Saaliw laaj na ko nañ ko jox mu xéewlu rek bu desee ñu yóbbul ko bu fekkee tam mën nañoo xaar benn ndab yóbbul ko moom lañu jox sëñ Saaliw ndab lool sëñ Saaliw tibb ci ñetti tibb sant jox leen ndab la soxna May takk ndab li ba mu dëgër mu dem yóbbul ko sëñ Abdou Lahad noonu bi mu agsee dañi sëñ Abdou Lahad maa ngi jéggulu day Mbàkke ndab li de li ciy nuru lu ñu laal
du dara sa rakk ju baax gi sëñ Saali woo fa jaar rek laajoon ñu xéewal ba joxoon ko sa ndab li moo ci doon barkelu naka la ko wax sëñ Abdoulaat ni nga ni sëñ Saali woo barkelu fii mu ne ko waaw mu génne juróom fukki junni ni ko maa la ko neexal yow mi fexe bi ma mus desoo sëñ Saali woo kon defe naa jooju cofe ya nekkoon seen diggante ju kawe sëñ Murtada moom ñoom ñaar meloon nañu noo xam ni xam nga sëñ Murtada gënoon a dàq muñ ci kaw suuf sëñ Murtada àdduna bépp moo ci da bi na laajee ki gën a nekk muñkat bi gën a rëy xam nga sëñ Tuubaa bi muy tagg yanant bi ca raaya dani lahu min al xilmi maalam yaxwi i jabalun laa xal ada fil baraya wa huwa sabbaaru bayit boobu min al ilmi maalam yaxwi jabalun laa xal ada fil baraya wa huwa sabbaaru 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 laa min al ilmi maalam yaxwi jabalun laa xal ada fil baraya wa huwa sabbaaru bayit bàngoo boo xoolee muñ googu moo nekkoon ci sëñ Murtada moo tax sëñ Abdoulaat ñaare bu nit tëwee lool ba jaaxal man daal tëwu diw sàngam tëwam ji jaaxal na ma xanaa jox ko sëñ Murtada moo ci tane moom mën na koo muñ dañ dem jox ko sëñ Murtada mën na koo muñ ndax sëñ Murtada lu ne lañ ko daan teg ci kër gi lu ne mais da koy muñ du siggi sa xool kenn ndax muñ ko rek nga xam loolu la ko sëñ Abdoulaat seer diggam ak njabootu sëñ Touba gépp koo ci dem noonu la mel ak yow amul kenn comme ci melatul noonu nga xam ni sëñ Basiru danaan dem ba Saalum di ko fekk ji ci Tiib di ko fekk ca Ndorong di fekk sëñ Basiru ba Touba Murit ca ginnaaw Sokone ngir xaritoo gu mu xaritoo woon ak ñoom ñëpp njabootu sëñ Touba ki waaye mu nekkoon jëmm joo xam ni nañ ci jàng dëggu sëñ Abdoulaat jullit bu ne war naa jàngee ci moom dëggu léegi looloo manqué Sénégal jullit boo xam ni dëgguwul li muy wax moom ci boppam gëmu ko kooku problème la lu mu waxaa léegi yow da ciy génn kooku problème la dama ciy indi benn xissa bu sëñ Abdoulaat def dafa am ko ñuy wax góor gi Tamsir Mbuub mu nga dëkkoon Pire Alaaji Tamsir Mbuub taalibi sëñ Abdul Aziz Dabbaax nekkoon tailleur bu mag am barke daan ko jox lu ne ci alal fekk booba mu ngi ci réewi Afrique yi côté Congo ak Gabon di am xaalis di jox sëñ Abdul Aziz Dabbaax mu dem ba jëmmi jamono ñu daal leen di delloo ci seen réew indiwaat leen Sénégal réew moom moo xëy génne leen ca réew ma mook ñoom Alaaji Ndaama Faal mi gën dégg ñuy ñaw ñoom ñëpp ñëwandoo bi ñu ñëwee nag léegi liggéey bi dina sooxe ndax jëlee nañ leen fa ñu nekkoon moom nag ci la amee woon hëddee ju muy jox sëñ Abdul Aziz Dabbaax mu dem ba ci sëñ Abdul Aziz Dabbaax ne ko si Malick jaaxle naa ndax man kat fa ma daan jëlee xéewal gu may joxee hëddiya buntu baa bëgg a tëjee ndax dañ ñoo dëppe ca réew mooma indi ñu ci réew mi léegi nag benn buntu képp laa dese am naa xarit boo xam ni Congo la may joxe ay tissu yi ñuy ñaw Congo la ma koy joxe ma bëggoon nag kilifa gu àddu defal ma këyit ngir mu mën a dugg ci réew mi su ñëwee ma koy ñawee fii di jotaat sama teraanga sëñ Abdoulaat ni ko lool sëñ Abdul Aziz Dabbaax ni ko lool de xanaa état bi rek a koy man ni ko waaw Senghor a koy man de wala Abdou Diouf mi premier ministre dama lay wax 72 mu ni ko comme noonu la demee man sëñ Abdul Aziz Dabbaax day ku ne la ko yàlla may nangul naa ko te sama rakk ju baax ja Tuubaa sëñ Abdoulaha wóor na ma ni moom rek laa xam ci kilifa goo xam bu àddoo ñu defal ko li mu bëgg kon bu la ci dara metti nañ ànd dem ci sëñ Abdoulahat ba wax ko ànd ak Alaaji Tamsir Mbuub ñoom ñaar ñu ànd dem fekk sëñ Abdoulahat ba nu ñëwee mu wax sëñ Abdoulahat wax ji bisu alxamis wax ba àggal sëñ Abdoulahat ni ko maanaam kon daal day soxla kilifa gu àddu ngir tisi yooyu mën a ñëw ci réew mi sëñ Abdul Aziz Dabbaax ni ko waaw mu ni ko kon bu leen ko yàkkamti te ngeen di far def ko ngan toog fii ndax Abdou Diouf noonu la ma dina fi ñëw dibéer dimanche bu ñëwee fii mu waxaale ko ni mu ko bëggee ma wax ñu daal fay toog ba dimanche ñu leen di bernde ba dimanche bi mu jotee Abdou Diouf ñëw nuyoo ba noppi moo nekkoon premier ministre Senghor mu nuyoo ba noppi sëñ Abdoulaat woolu ko ba mu ñëw mu ne Tamsir Mbuub waxal li nga bëgg góor gi Tamsir Mbuub ni ko dañoo nekkoon Congo di liggéey di fa am sunu doole léegi yàlla dogal ñu dëpp ñu fa indi ñu Sénégal ma bëggoon nag kilifa gu ma jàppale ngir am naa xarit moo mën a may ay tissus yu doy mu jóge foofa ñëw ci réew mi ngir ñu koy ñaw ma def ko entreprise man cee am lu ma suturloo
loolu nag laa wax sëñ bi mu ni yow rek la ko mën a diis moo tax ñu ñëw ci Abdou Diouf mi di ko diif Abdou Diouf déglu ko ba mu àggal Abdou Diouf daal na sëñ Abdou Lahad amul benn problème bu lëndee na ñëw primature fekk ma fa en tant que premier ministre naa ko wa signal amul benn problème Mbàkke sëñ Abdou Lahad ni kon baax na dégg nga ko mu ne waaw mu ne altine nga fekk ko sow ñu jógee fa ñëw altine bi Alaaji Tamsir boobu seet si Abdou Diouf ba mu dikkee ba dugg ci bureau toog wax ba àggal Abdou Diouf ni ko xool naa ko xool mais mënuma ko naa ko xool mais mënuma ko ndax booba li tax mu ne mënu ko day protéger ay mbokkam ñoom Mansour Bouna booba daa fekk ñuy liggéey Sotiba moo daan defar tissu yi ku ñuy wax Mouhamadou Ñakkuwaat di marocain moo ko jiite woon nekkoon directeur bi mu ne ko mënuma ko duma ko mën a signé léegi nag mu génn découragé dellu ci sëñ Abdou Aziz Dabakh wax ko wax ci sëñ Abdou Aziz Dabakh ni ko Abdou Diouf nii la mu jëf mu ne waaw mu ne laay man la yebul sëñ Abdou Lahad baal bañ dem fa ne ko dañ dem ñu ànd dem ci sëñ Abdou Lahad bañ demee Alaaji Tamsir Mbuub wax ko ba àggal sëñ Abdou Lahad ni ko loolu la Abdou mu ne waaw mu ne baax na li ma gën a bañ moo koy wax di ci génn man damay bëgg waxi démb ak jëfe tey méngoo daal di nekk ci xaal nañ ma wool Moustapha Bassirou dem woowu sëñ Moustapha Bassirou mu ñëw mu ne ko bu altine àndal maag ngóor si di Tamsir Mbuub demal ba Ndakaaru boo demee na nga tekki Abdou Diouf bul jaar ci moom demal ci Senghor ne ko li ma bëgg na ko def te bu la ko waxee waaw ba def ko ba noppi jaaral ci bureau Abdou Diouf nga wax ko sama yóbbante nee ko sëñ Abdou Lahad nee bis boo tegatee tànk Touba ci lu dul protocole président yónni la di nga xam ne Touba am na borom pour wan leen fi sëñ Abdou Lahad nekkoon laay jàngale loolu Tamsir Mbuub daa di dem ba mu demee gis Senghor wax ko sëñ Abdou Lahad ma yónni jox ko këyit wi Senghor signé ko ci saa si rapidement ndax Senghor xam na sëñ Abdou Lahad am na fu ñu jaar am na wax yu mu ko fi waxoon diggee ko ba noppi génnaat ca bëgg a ñëw di masla jamono bi ñu ubbi forage bi 76 di masla sëñ Abdou Lahad lam ca wax mooy kuy ci rek laa bañ waaw loolu na ko en tant que président kuy kat ci rek laa bañ ndax képp ku toog sama wet di kat ci tey am lu ne sama nopp nan ma day kat ci ba keroog muy ak xam ni booba dañoo mujj ndeysaan di masla nga xam ni sëñ Abdou Aziz Dabakh ci jikko ju rafet jeeg yaarame ji mu ngi ci oto bi waaye xam na ni sëñ Abdou Lahad mu ngi ci xaal mu ngi bëgg a dimbali tuuti Senghor protéger ko muy laaj Senghor naan ko ana Philippe mooy doomam Philippe Maguilène Senghor sëñ Abdou Lahad ni man de Philippe xaj rek laa ci fam waaw pour wan leen fi mu nekkoon moom ci képp koo xam ne génn na dëgg noonu la koy def moo tax bi nga xamee loolu am na Abdou Diouf pour nuy recommandé waat ko sëñ Abdou Lahad maamam ju ñuy wax góor gi ndaxte ma ni pour ñu dimbaliwaat ko góor gi ndaxte kay ca ndaan di maam ci Abdou Diouf moo demaat ci sëñ Abdou Lahad ñaanal ko intervention ba mu ni ko jéggal naa ko lu wan leen fi sëñ Abdou Lahad nekkoon koo mën a doon mu wax la dëgg gëm gi sëriñ Touba nag moom di beneen affaire dinaa ci indi firnde dafa dem gane ji dëkk boo xam ni dëkk bi mu ngi ci wetu Kàbbu Gay dëkk bi mu ngi tudd Paam ku ñuy wax góor gi Bilal Fam la fa doon seeti ba mu ñëwee ñu ni ko góor gi Bilal Fam génn na góor gi Bilal Fam génn dëkk ba dalal ko teraanga yi di dawal góor gi Bilal Fam nag nekk ci yeneen dëkk yi ci ginnaaw booba ay courrier amul pour gis nit ba sëñ Abdou Lahad ñetti fanam mat ba mu war a génn dëkk bi xëy bay fobu ndaw door a gis góor gi Bilal Fam muy ñibbisi mu ni ko yow de boo yeexee sëñ Abdou Lahad génn sa dëkk bi pourtant ñëwoon na di la seet si def na fa ñetti fan te gisul góor gi Bilal Fam ni sëñ Abdou Lahad mi nga xam moom rek laa jóg jox ko sama dund gi mu ne ko ñëw na sa dëkk bay ñibbi de te tey sax dégg naa ñu ni day dem Medina Njool ci wet googu la nekk dafay seeti ji benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Ibra Wilane fa la jëm tey te jox na ko kàddoom ni ko fa la yendu si mu ne ko du yendu ji de góor gi Bilal Fam ni ko du yendu ji foofu moom lu mën a xew dina duggaat ci dëkk bi ndax man la maa ko taxoon a jug te moom laa jug mu duggee fekk na sëñ Abdou Lahad di génn mu ñëw sukk ndeysaan jooy ni ko Mbàkke Balla man mbaadu cat damaa jàpp yow laa jox sama wu jox la sama njaboot gëm la àdduna ak àllaxira sama jëmm ji taxoon laa jug nga ñëw ba koy génn may taxawaalu mais Abdou Lahad ni ko waa ji noonu la ko yàlla nammee tey damaa bëgg a dem Medina Njoolu gana ji Ibra Wilane mu ni ko Mbàkke doo dem de faaw nga toogaat ma dem àggale sama yéene ci yow sëñ Abdou Lahad ni ko kama waxooloon nag ko ka nga waxooloon nga xam ne ndogal la rek Mbàkke waaye boo génnee ma xaj
daal di daanu jël ni ko boo génnee ma xàcc ci sëñ Touba ndax yaay sëñ Touba ma gëm la mënoo ñëw di ma xañ sa bopp booy génn may xàcc ci yoon. lan la ca sëñ Abdoulaye teg dani kon de ba yeboonu yónni ndaw mu dem ca Ibra Wilane ni ko ndogal daa ñëw lee sama bëgg-bëgg la woon te ndogal moo ëpp doole du bëgg-bëgg sama bëgg-bëgg moo doon gane si ko tey kon nañ ko dàq ba suba te ma xam ne ndogal daa ñëw ndax man Abdoulaye nit ku jaayanteeg sëñ Touba dugg ci yoon wi ni da ciy génnaat tamu sababoo ci man dara du ko indi képp ku jaayanteeg sëñ Touba la ciy génne feneen lay jóge waaye du nekk Abdoulaye kon kooku gis ngeen fi mu tegoon sëñ Touba nanguwuma kenn jaar sama buntu wan ginnaaw sëñ Touba noonu la duggee waat ca biir dëkk wax na ma lu am solo ci loolu may wax 1968 bi sëñ Fallou yebalee sëñ Abdoul Ahad ngir mu wër réew mi dafa jaar ci sëñ Moustapha Guèye Yarowaay la wax waaye booba moom ci wilaya ji mu am xam na ni day tàggoo kon sëriñam baa ngay dem sëñ Fallou ngay dem te loolu lu wér a wér la lu wér nga wax jërëjëf sëñ Moustapha Guèye Yarowaay sëñ Touba ko yar ci biir néegam daana ko binduloo kaamil yu bari tëj ko ci biir néegam daan fatoog moom bokkoon na ci ñi daan fatoog sëñ Touba ci benn néeg baayam Seex ma Baabu Guèye bi mu génnee àdduna 1919 Sëriñ Touba ci boppam moo dikk taxawul ko boppam daal ni baabu lu muy firi ñu ni ko buntu mu ni def naa Baabu Guèye mii muy buntu ca buntu àjjana ya ca jaareem la xewe fa lañ ko dey 1919 mooy rakki sëñ Adama Guèye mi njëkk a jaayanteeg sëñ Touba moom nag Seex ma Baabu Guèye soxna Mati Koddu Njaayee yaayam waaw waaye foofu da lay sori histoire lay doonaat jërëjëf rek ku baax ñu ngi woon ci sëñ Abdoul Ahad ca dossier ba nga xam ne noonu la def bu dul woon a góor gi ndaxte gay kon du baax mook Abdou Diouf nga xam ni dëggug sëñ Abdoul Ahad amul kenn koo mën a doon ba du la ko wax tëdd na fii ci beleel sëñ Abdoul Ahad am góor gu géwéle xam naa bëgg ko rek ndikk di pàkkar ci di fecc ngeen fecc gi xew fecc góor du ko def waaw jigéen sax waru ko def waxuma laa góor sëñ Abdul Xaadir boo ko mësee wax diw dafa bon day wax lu tax nga wax ko daa àgg ci góor guy fecc mbaadu waaw sëñ Abdul Xaadir boo ko mësee wax diw dafa bon mun la lu tax nga wax ko bon kenn du ko tuumaal nit lu tax nga wax ko mbaadu nekkul góor gu àgg ci di fecc tey fecce ngi maye sax ay visa yàqutee fa toll waaw naan damay teral sama yaay ak nangam waaw kon sëñ Abdoul Ahad tëdd na fii ci beleel am ku ñëw pàkkar ci fecc góor gu dëkk bi mu feccee ba àggal sëñ Abdoul Ahad ni ko li nga def loo ci jógu mu ni ko xam ne yaay sëñ Touba ma bëgg la lool ñëw di la bégal rek sëñ Abdoul Ahad ni ko waa ji baal sa caaxaan yi bis boo dee ba def ñetti fan ci suuf di nga xam ne mag lu mu def lu dul jaamu yàlla wàcc na kon noonu la meloon ak koo doon noonu la lay waxe dëkk bëgg sëñ Touba bi mu ko desee fan yu néew ci àdduna dafa sóonu nii damu yàgg mu ni bërëf daal ni su ma xamoon ni liggéeyal sëñ Touba lii la may ci ay njënd ca biir àjjana kon duma fi bàyyi sax néegu ñax boobu ñu ngi koy wan payam te sëñ Touba wane ni may sëñ Abdoul Ahad sëñ Touba ko wax 1924 sëñ bi dafa dem ci sëñ Momar Afsa Lo daal di koy jox dénkaane boo xam ne ay gaal la gaal yu defi téeréem ak ay sëkkëreem jox ko sëñ Momar Afsa Lo ni ko lii ma lay dénk man sëñ Touba dinaa ko jël si te su ma koy jël si doo dund du ma dund dégg ngeen li ma wax sëñ Touba moo jël gaal bi def ay téere jox ko sëñ Momar Afsa Lo ni ko li ma lay dénk dinaa ko jël si ci yow su ma koy jël si du ma fi nekkati di dund dootoo fi nekk di dund waaye li wér te wóor mooy dinaa ko jël si sama bopp kon nag ka nga koy bàyyil na nekk borom fit te nekk borom ràññee ndax ku dul sëñ Touba bu mu ko jox ndax maa koy jël si waat sama ginnaaw bu nu génnee àdduna ba noppi maa ngi 24 la ko jox sëñ Momar Afsa Lo ñu teg ci ñetti at sëñ Touba génn àdduna sëñ Momar Afsa Lo dénk ko doomam sëñ Saliou Lo ñu dem ba 1943 ci la sëñ Momar Afsa Lo génn àdduna moom maam Thierno ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo bokk atum génn àdduna 1943 sëñ Touba ko waxoon ci ñoom ñett jataay bu nu am sëñ bi di wargaak ñoom ba mu yàgg sëñ bi ni sunu borom nee na yéen ñett ñi fi daje boole na seen dee seen génn àdduna daal ni jamaa mooy boole na jamaa mu ne yàlla jamaa jooj ci la tënk seen yéen ñett ñi ni ngeen di génne àdduna yéenay bokk mennaar yéen ñett ñi fi daje jiim ji mooy Cerno booy bind Cerno turam jiima ci jiitu yaay njëkk a dem
miim gi mooy Mamar Absa booy bind Mamar Absa miim a ciy topp mooy njëkk ne ko yaa ciy topp ayin gi mooy Abdourahman sëñ daam yaa ciy topp ñoom ñett noonu lañ tegaloo génn àdduna 1943 43 googu la sëñ Mamar Absa génn àdduna sëñ Saaliw Lo téye dénkaane bi dégg li ko baayam waxoon sëñ Touba noonu na dina ko jël si ginnaaw bu nu génnee àdduna waaye ku mën a ñëw te wanu la sëñ Touba bu ko jox dénkaane bi na nga am fit ñu dem ba 43 jeex 45 sëñ Modou Moustapha génn àdduna laaj siwul dénkaane bi mu wàcc liggéey 45 sëñ Fallou toog téye dénkaane bi ba 1968 sëñ Fallou génn àdduna sëñ Abdoulaye toog di sëñ Touba ñu def diir bu gàtt mu dem njaareem ñëw daal di seet si sëñ Saaliw Lo ne ko ana dénkaane ba sëñ Saaliw Lo fenati ndax faaw nga am fit il faut nga am preuve bala ngaa joxe dénkaane sëñ Touba mu ne ko gisuma dénkaane di sëñ Abdoulaye ni kon baax na demaat ab diir mu del si waat ni ko waa ji Saaliw Lo ana dénkaane bi mu ne ko ban dénkaane gisuma dénkaane mu ne ko nag bu dee ci amee looy xel yaar ma woo sëñ Touba mi ko dénkaane woon mu jóge barzak ñëw wax ni moom maa ko moom maay sëñ Touba loolu la ko sëñ Saaliw Lo jox dénkaane ba ànd ak xaal joo xam ni mujj tudde ko doom daanu jël pour wan la sëñ Abdoulaye ni mu nekkee sëñ Touba 68 it dem na fële ca Daaru Wanaar ca Saalum dëkku sëñ Alioune Seck Wanaar fekk ko sëñ Abdou Jama Seck ma nekkoon xalifaam ba mu ñëwee ñu koy waajal pour mu yendu mu ni déedéet loolu taxumaa jóg daa am yóbbante bu ma sëñ Touba waxoon ma war ko jëlee ci sëñ Alioune Seck dugg ci bërëbam ci baatin la muy jël mu jël ko dem pour wan leen sëñ Abdoulaye sëñ Touba daan dénkaane ay mbir moom la junj pour mu war koo dem jëli ci ëllëg tayit li ko ubbi ci xel ba mu meloon ni mel ci alquran sëñ Abdoulaye bu ma saa di wax alquran ñëpp a koy déglu ñëpp a koy déglu waaw ñun ñii bi ñu nekk xale ñu ngi fàttali ko parce que 83 la njëkk a dem ci moom boobu ñu ngi yor daayira bu ñuy wax Masaalikul Jinaan ci Géejawaay waaye jamono yooyu buy def discours da ngay gis chrétiens yi sax da leen di marqué dañ naan c'est le marabout mouride qui fait un discours encore dañuy téye seen postu rajo di teewlu waxi sëñ Abdoulaye asalaamualeykum ñëpp koy déglu nga xam ni muy ràbbalee aaya yi bëlee nga ca Lanaam waaye loolu tax ko woon a jóg boo demee ci Ankabut fekkoon na suñu borom waxoon ko ca Zumar nangam ni muy tegalee aaya yi da ngay mujj xam ni lii leneen la. li ko may loolu nag sëñ Amsatu mi ko yoroon wax na ni bi mu leen di jàngal dafa toog diir bu gàtt ñu bari di mokkal waaye li mu jàngal sëñ Abdoulaye du ko mën a mokkal ci njàlbéen loolu nag jaaxal ko bis mu wax ko sëñ Touba ni ko njaboot gi nga ma jox de ñëpp a ngi mokkal waaye ki ñuy wax Abdoul Ahad de daa mel ni soxla na kiis sëñ Touba morsoom la jël pour wan leen sëñ Touba nuru fi nit ñi dara fi mu ne boo laajee sëriñ kiis day bind ay secret di bindi xaatim nañ ko booleeg bopp xar nañ ko naan bis sàngam mais pour wan leen sëñ Touba ni mu wuuteeg nit ñi mbubu boppam la jël mbubbam morsoom boo xam da ko daan sol di ci tagg yarantu ci gànnaar moom la jël rek daal ni nañ ko sàllaaw nañ ko toppatoo ba mu tolloog moom yéere mu sol ko bu ko solee lu mu bëgg a xam-xam loolu lañ ko defal nga xam ne yéere boobu sëñ Abdoulaye nee na sàllaaw bis ba ma ko solee ak fii ma toog di wax dara rombatul sama bët wala sama nopp ma fàtte ko man Abdoulaye amul lu ko romb mu fàtte mokkal lim ci amoon amul ku mu bokkal jamono ku ko ci seen mokkal sëñ Abdoul Wahab Diop mu sëriñ waaw ñëw na ci sëñ Abdoulaye bis di ko wax wooy sëriñ Ibrahima Diop Nasar yi naan ko seetet diwaan bi de Mbàkke ak a yéeme sëñ Abdoulaye ni ko fii ma tëdd de mokkal naa ci 2 junniy bayit ak nangam 2 junniy bayit ak nangam nga loolu kenn mënu ko expliquer ci wooy sëñ Ibrahima Diop Nasar wala fali sëñ Mbaye Jaxate lim ci jekku kenn amul nga xam mujj gi ay kaset la ko defloo sëñ Abdoul Ahad Touré mu koy jàngal muy déglu daal di wax ni kilifa di nga toll foo xam ni kenn du la wax dëgg te looloo xewlee kenn du wax kenn dëgg sëriñ Cheikh Fall Bayub Góor daa waxoon ni Sénégal li ko nar a yàq ëllëg mooy ku jug di laaj yoon te koo wan yoon yu mu mere la nii la ñuy def ku jug lee wax wan ma yoon ak dénk ma te koo ci dénk ni ko lii dëgg mu merel koo ci xëy di ko jubbanti ni ko li nga def baaxul defel nii wax ko ci ton bu posé lu rafet dalay saaga xëy di la wax lu ñaaw kon loolu la réew mi bindoo waaye sëñ Abdoulaye nee na kilifa di nga toll foo xam ni kenn du la wax dëgg ndax ñi la wër ñëpp ñenn ñi dañ lay coog boo yoree xaalis nu ñëw di la wër par force pour nga jox leen ñenn ñi dañ lay tagg te gëmuñu li ñu lay tagge ñenn ñi dañ laa wekk ñenn ñi ragal la di la jay rek mais nag kilifa bu tollee fii war naa nangoo déglu dëgg bu ko kenn du wax dëgg mu déglu dëgg moom
ñu ne ko nu muy dégloo dëgg mu ne day teg waxi sëñ Mbay Jaxate di ko déglu ndax dëgg la. ngeen sëñ Mbay Jaxate moom sëñ Tuubaa sax da ko daan wax kaay soññi ma Mbay Jaxate kaay nga soññeete ma sëñ Babacar Jaxate mu taxaw di wax ak sëñ Tuubaa fala may ya sëñ Mbay Jaxate ku ne am na bëyitam bu la mën a jubal ku ne am na lu mu la wax. moo di sëñ Abdul Xaadir a gën a nuru sëñ Tuubaa ci tuutiwaay bi ci ragal gi yàlla ci njaxlaf gi ci bëgg gi julli ci dëddu gi àdduna ci sàmm sunna waaye keroog bi muy génn àdduna 90 bi mu génnee àdduna sëñ Moodu Abdul Xaadir taawam génn ci kër gi dem ci sëriñ son yi ñëw ni ko Mbàkke day sa mag ju baax ji def na ko léegi sëñ son bi ni ko waaw ni ko ndax amoon na morso sëñ Tuubaa loolu la ko laaj waxu ko naa fi lay de ndax amoon na morso sëñ Tuubaa sëñ Moodu Abdul Xaadir ni ko su ko amee itam de wóoruma ndax mosuma koo gis sëñ son bu ni ko am na ci boo xam ne sama bopp laa ko dencaloon pour bu may dem ci bàmmeel waaye damaa yéene sëñ Abdul Xaadir loolu lañ ko far jox morso ba jàllaabe bu xonq la woon takk sondel ak daa moom la ñu dencaale sëñ Abdul Xaadir 90 te moo ne 1243 ajjuma yi jiite na 1159 ajjuma la jiite ci 1243 ajjuma yi mu yor xilaafa gi boole koog imaama gi aj Makka def lu nekk nuru sëñ Tuubaa lool sëñ bi yulliku ci moom ba fees teel waaye morsob sëñ Tuubaa la demee ci bàmmeel ba ci sëñ Saaliw mii nga xam ni nee na rus naa bokk ak kenn jamono ngay jullit xamoon na man sëñ Saaliw ëllëg yàlla dina lakk tama teew te gis nga leen ñoom ñëpp morsoy sëñ Tuubaa lañ leen denc ci biir bàmmeel kon fawwu ñu jàpp ci sëriñ boobu réew mi nag dafa metti naqaree waxe fi ne boon waxee lu mu rafet ñu saagal waaye lii dëgg tey dëgg mooy sëriñ Tuubaa fi ne baax nag nangul nañ ko ñëpp man mii di wax ñii xam nañ ma bu leen neexoon tey de ñu soppi waxtaan ni waxtaan ci Baye Niass ma dem ba suba duma laal kayit billaahi xam naa lu bari ci ay wooyam waxtaan naa ci ay réew Amérique ñuy tekki montre ay taalibeem di daan di ma ko jox parce que dëgg la te boroom xam-xam la boroom wilaaya la boroom cërub yàlla la lu bari la tuubal ay millions de nit bu nu demoon ci Seydil Hadji Malick noonu laa ko xame te waawan ji daaw jéeg ci tëju burtu bi ma duggee ci njabootu sëñ Abdou Aziz Dabakh sëriñ Alpha dani ma mësuma gis ku mel ne yow fa ñu ngi may dégg ni mën naa génn waaw keroog jox ñu fa 3 millions ci seen xew-xew boobu tëju burtu bi kon ñun amuñu benn xolu ki ñaan nitu yàlla yëpp lañu nangul ñu baax damay wax ci waxtaan yu bari ni sopp ñëpp lañ ko war a def sopp waaye nag kenn nga mën a topp kon nañu sopp ñëpp te topp kenn kii di Serigne Touba amul catégorie Serigne Touba amul classe bu mu nekk ndax cër boo ko bëgg a ràng da nga gis ku mu defar mu mel noonu Serigne Touba amul catégorie bu mu nekk Serigne Touba amul classe Serigne Touba hors série la Serigne Touba hors catégorie la loolu nañ ko xam te mooy dëgg kookoo tëkkaleel lu mu rëy may ma génn la ci kër sëñ Touba ku ëpp kooku ay may te nekk taalibin ma ni Serigne Touba koo ko yaakaar ci moom ak lu mayam rëy ñu génn la ci biir kër sëñ Touba ku sëñ bi defar mu ëpp kooku ay may dama jaa si bi biir kër sëñ Touba dañ ci raa sëñ Mbay Saar maj suub la te sëñ Moussa Ka ko bind murid yi xam leen ni Ababacar Sarr maj suub la ku ñu wommat du xam fa muy jaar yëngam ga ak dalam ga léppay lasraar tëggam ma ak tëbam ma léppay lanwaar gumba gu jébbal tum ngeen ngi njàccaar du ko ni fii ngay jaar sofëre yor baar naankat bu màndi dootul tàggoog bàkkaar maj suub bu jeex ci yàlla dootul bàkkaar dañ ko mbaa yàlla te kooku ci taalibi sëñ Tuubaa la bokk